mbokk yi jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ci seen YouTube Expert Gueye comme ni ñu baaxoo di ko defee rek waaye mbokk yi dañuy rafetlu seen taxawaay ci sunu seen YouTube bu baax a baax di Expert Gueye tey nag ñu ñëw ci sunu benn émission bu am solo bu ñu naan yoonu ndaw tàmbali ko muy sunu épisode 1 alxamis bu ne rek ñu koy fas yéene di def ñun nag dinañ wax ba pare duñ ne yonent bi nee na duñ ne yàlla nee na parce que ñun amuñ xam-xam. yàlla may ñu xam-xam buñ mën a waaree doomu aadama waaye ñun dañuy xool benn problème rek ñu wax ci sunu xalaat liñ naan opinion personnelle lépp lu ngeen fi dégg rek xam leen ne du sunu xam-xam du sunu mën-mën waaye mën-mënu yàlla borom bi la rek ñuy partager sunuy opinion rek ak yéen kon mbokk yi ñu dem seeti ak Expert Gueye doomu aadama nan la war a mën a defaree xolam tey loolu mooy sunu premier épisode ci fi sunu émission bii di yoonu ndaw. xolub doomu aadama dafa doon lu yaatu waaye boo xoolee ndaw bu mu juddoo dafa tëdd raam bay toog taxaw commencé dox pour ñun formation ci xol tamit noonu la parce que doomu aadama bu xëyee xëy rek bëgg a song lépp ne tey damay baax rek dina am tuuti ay gàllankoor noonte sax am na ñu ko mën mais pour ñun pour defar sa xol dafa am ay phase préliminaire parce que xol bu amee yërmande xol bu amee sellal ak njéggale boobu xol dina mën a concurrencer ak seytaane ndax boo xoolee doomu aadama li ko gën a sonal bëgg-bëggam la mais sa xol pour nga defar ko dafa am fan fu muy commencer muy ci lal la commencer naka la commencer ci lal gis nga boo yeewoo sa xol xat doo mun dara loo song moom moo lay daan waaye yow doo ko daan mais boo yeewoo sa xol naat sa xol féex nga sang bu baax ndekki bu baax loo song na nga koy mën a daan mais imaginer ki nga xam ne sama mbokk yi di jaay xam nañ bu baax li nga xam ne moom laay wax boo yeewoo fajateel sa xol xat nga nekk ci WhatsApp bi wala yeneen ak sa xol xat pour nga def dara sax doo nekk en bonne humeur dafay métti mais boo yeewoo ak xol bu féex sangu ba set jël sa ndékki lu baax boo wooree jànge boo liggéey nga liggéey boo demee ca bureau ba liggéey ba nga fay def sax dafay méngoo ak li nga xam ne ni moom lañ la sant mais sa xol bu xatee nit sax dina wax ak yow nga jànni ko te doo ko tey kon formation boobu noonu mu ngi commencé ci yeewu ak xol bu féex kon doomu aadama fi mu war a njëkkee mooy fexe ba bu yeewu day yeewu ak xol bu féex mooy yeewu ci heure sangu ci heure préparé waajal boppam ci heure te xam ne dafa am lu koy xaar muy àdduna mooy lan àdduna mooy su dund mooy lan dund mooy li nga xam ne nii moom la sunu borom jox nga respecté ko bu fekkee da nga seq ak nit teranga fekkee da nga seq ak nit liggéey kon loolu da nga ko war a jox cër war ko jox gëddëm nga mun ko jox gëddëm nga mun a nekk en bonne humeur foog nga yeewu ak xol bu féex parce que xol dafay dégg ñu bari dañu yaakaar nopp mooy dégg mais xol tamit dafay dégg nopp dafay jottali xol dégg ko ñett yi ay doomu day rek la ñuy mës a doon muy xol xel ak gémmiñ xol mooy yëg xel sañ koo xalaat gémmiñ soog koo génne moo tax tubaab mu ne avant de parler il faut remuer la langue 1000 fois dans la bouche kon buñ la tooñee wax ju bon xol moo koy dégg waaye wax ju bon xol moo koy baale waaye du gémmiñ moo koy baale kon da ngay fexe ba lépp loo taataan sa xol muy wax ju bon juñ la wax nga mun a am njéggal nga mun a am yoonu njéggal boo xam ne di nga mën a xeex ak sa xol ba jéggal nit gi parce que dara saful dara de waaye ku dul yàlla rek doo dara lu dul yàlla tamit du dara kon booy jéggal da nga ciy gëdd ak sa borom bu ko def ngir dara mais da nga koy def te yàlla tax yàlla rek tax kon yàlla rek moo lay fay bul ci xaar fay doomu aadama parce que du doomu aadama mooy fay nit te déedéet ñaata nit ñooy xëy ñu leen di wor ñuy mer mu jaral leen jooy wala ñu ne ñoo xaru ji ku am naqar xaru déedéet doomu aadama warul am naqar xaru waaye doomu aadama dafa war a am naqar sant sunu borom te commencé waat mu yokk ko doole loolu rek la loolu moom mooy àdduna parce que bul xaar ci nit dara ngay xaar ci yàlla mais doomu aadama kenn du xaar ci moom pour mu fay la nga naan fay ma war na la ndax da ngaa defoon ngir moom mais yow sama ndaw defal ngir yàlla loolu rek moom moo am solo ñu jàll ci sellal nag buñ ko waxee am na lu tax mais du loo xam ne nii dafa yomb sellal yombul sellal lu métti la sellal lu jafe la waaye gis nga doomu aadama lépp looy def rek te sunu borom tax rek dafay yomb ci yow du mus a métti